yow Baye Moustapha Diakhaté boo sonnul duñu sonn déglu nan la nga wax ne ñu wateel président Sonko tiim carte wi dugal ko ci enveloppe bi wateel ko dañoo xalku te xalkaange rombul kuy dund di mag moo xam ne li ngay wax dara du ci dëgg xalkaange rombul kuy dund di mag moo xamante li ngay wax dara ku ko dégg dina xam ne ak coxo rek ko lal Baye Moustapha Diakhaté yow sawtul xamiir nga ŋaaxu mbaam nga sa coow dana bari waaye du bari njariñ yow Baye Moustapha Diakhaté maa ngi lay tudd ximaarun te kalam muy mbaam mu mag mi ximaarun kabirun te kalam mbaam mu mag mi wax na li yàlla dogal ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi da nga koo xam ba pare nungu woo ko yàlla nga déclaré guerre te Baye Moustapha Diakhaté ñaan dafa tardé nday fekk ba yàlla dogal ba noppi mu ni ko du fi amee te fekk na yàlla lépp lu muy def du ci discuter ak doomu aadama ndax faxalum li ma yuridu te kullu nafsin sayiqatul mawti Baye Moustapha Diakhaté Ousmane Sonko diriger pays bi mooy diriger réew mi mooy gouverner Sénégal moo nekk ci bopp nguur gi léeg-la ci naqari day yokk waaye dootul wàññiku yow Baye Moustapha Diakhaté waxe woo xam-xam ak coxor rek ngay waxe lii ñu am ci majorité assemblée nationale bu dee mooy xer ñooñoon sa xol bi présidentielle yi xanaa da nga ko fàtte bu ko fàtte ndax xaju fi yàggagul ay 7 mois lay doon wala 8 mois yàlla suñu borom dogal Sénégal yi takku wote massivement ñu gagné président de la république ba tey président baa nga Maroc di vocal ak a WhatsApp yow mi nekk ci réew mi lu neex was Ousmane Sonko lu la neex yegg ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ñàkk worma ci ñàkk teggin ci mag mu toll ni yow waaye li nga wax Mohamed Ibn Abdullah dina tax keneen koo xasati du ko metti fi ngeen ñukku sangub sang yi xaatimu nabay imaamul mursalina li yàlla def ci moom ak li yàlla teg ci moom ak coono yi ci màkk dund ak madinatu munawara nga toog di suufeel ay wayjuram naan ay wayjuram gënunu say wayjur di ci wax ba yegg ci wenn waxtaan woo xam ne ëpp naa wax kon boo wëlbati ko dal ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi say wax dina ko tudde sawtul xamir ŋaaxu yow Baye Moustapha Diakhaté boo sonnul duñu sonn déglu nan la nga wax ne ñu wateel président Sonko tiim carte wi dugal ko ci enveloppe bi wateel ko dañoo xalku te xalkaange rombul kuy dund di mag moo xam ne li ngay wax dara du ci dëgg xalkaange rombul kuy dund di mag moo xamante li ngay wax dara ku ko dégg dina xam ne ak coxo rek ko lal Baye Moustapha Diakhaté yow sawtul xamiir nga ŋaaxu mbaam nga sa coow dana bari waaye du bari njariñ yow Baye Moustapha Diakhaté maa ngi lay tudd ximaarun te kalam muy mbaam mu mag mi ximaarun kabirun te kalam mbaam mu mag mi wax na li yàlla dogal ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi da nga koo xam ba pare nungu woo ko yàlla nga déclaré guerre te Baye Moustapha Diakhaté ñaan dafa tardé nday fekk ba yàlla dogal ba noppi mu ni ko du fi amee te fekk na yàlla lépp lu muy def du ci discuter ak doomu aadama ndax faxalum li ma yuridu te kullu nafsin sayiqatul mawti Baye Moustapha Diakhaté Ousmane Sonko diriger pays bi mooy diriger réew mi mooy gouverner Sénégal moo nekk ci bopp nguur gi léeg-la ci naqari day yokk waaye dootul wàññiku yow Baye Moustapha Diakhaté waxe woo xam-xam ak coxor rek ngay waxe lii ñu am ci majorité assemblée nationale bu dee mooy xer ñooñoon sa xol bi présidentielle yi xanaa da nga ko fàtte bu ko fàtte ndax xaju fi yàggagul ay 7 mois lay doon wala 8 mois yàlla suñu borom dogal Sénégal yi takku wote massivement ñu gagné président de la république ba tey président baa nga Maroc di vocal ak a WhatsApp yow mi nekk ci réew mi lu neex was Ousmane Sonko lu la neex yegg ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ñàkk worma ci ñàkk teggin ci mag mu toll ni yow waaye li nga wax Mohamed Ibn Abdullah dina tax keneen koo xasati du ko metti fi ngeen ñukku sangub sang yi xaatimu nabay imaamul mursalina li yàlla def ci moom ak li yàlla teg ci moom ak coono yi ci màkk dund ak madinatu munawara nga toog di suufeel ay wayjuram naan ay wayjuram gënunu say wayjur di ci wax ba yegg ci wenn waxtaan woo xam ne ëpp naa wax kon boo wëlbati ko dal ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi say wax dina ko tudde sawtul xamir ŋaaxu yow Baye Moustapha Diakhaté boo sonnul duñu sonn déglu nan la nga wax ne ñu wateel président Sonko tiim carte wi dugal ko ci enveloppe bi wateel ko dañoo xalku te xalkaange rombul kuy dund di mag moo xam ne li ngay wax dara du ci dëgg xalkaange rombul kuy dund di mag moo xamante li ngay wax dara ku ko dégg dina xam ne ak coxo rek ko lal Baye Moustapha Diakhaté yow sawtul xamiir nga ŋaaxu mbaam nga sa coow dana bari waaye du bari njariñ yow Baye Moustapha Diakhaté maa ngi lay tudd ximaarun te kalam muy mbaam mu mag mi ximaarun kabirun te kalam mbaam mu mag mi wax na li yàlla dogal ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi da nga koo xam ba pare nungu woo ko yàlla nga déclaré guerre te Baye Moustapha Diakhaté ñaan dafa tardé nday fekk ba yàlla dogal ba noppi mu ni ko du fi amee te fekk na yàlla lépp lu muy def du ci discuter ak doomu aadama ndax faxalum li ma yuridu te kullu nafsin sayiqatul mawti Baye Moustapha Diakhaté Ousmane Sonko diriger pays bi mooy diriger réew mi mooy gouverner Sénégal moo nekk ci bopp nguur gi léeg-la ci naqari day yokk waaye dootul wàññiku yow Baye Moustapha Diakhaté waxe woo xam-xam ak coxor rek ngay waxe lii ñu am ci majorité assemblée nationale bu dee mooy xer ñooñoon sa xol bi présidentielle yi xanaa da nga ko fàtte bu ko fàtte ndax xaju fi yàggagul ay 7 mois lay doon wala 8 mois yàlla suñu borom dogal Sénégal yi takku wote massivement ñu gagné président de la république ba tey président baa nga Maroc di vocal ak a WhatsApp yow mi nekk ci réew mi lu neex was Ousmane Sonko lu la neex yegg ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ñàkk worma ci ñàkk teggin ci mag mu toll ni yow waaye li nga wax Mohamed Ibn Abdullah dina tax keneen koo xasati du ko metti fi ngeen ñukku sangub sang yi xaatimu nabay imaamul mursalina
li yàlla def ci moom ak li yàlla teg ci moom ak coono yi ci màkk dund ak Madinatu Munawwara nga toog di suufeel ay wayjuram naan ay wayjuram gënuñu say wayjur di ci wax ba yegg ci wenn waxtaan woo xam ne ëpp naa wax kon boo wëlbati ko dal ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi say wax dina ko tudde sawtul xamir ŋaaxu